mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. auzubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Ngaabu Xam-Xam TV noo ngi leen nuyu di leen siyaare leen ndokkeel. xam naa bëri nañu ñuy wax ngir bëgg ñuy waxaale ci politique gu Sénégal dëgg la politique gu Sénégal moom dinañ ci bëgg di wax waaye Sénégal dafa daqaree waxe je pense que li ngay wax da nga koy teg say analyse du doon parparloo doon leen ndax da ngay gis rek li na ci terrain bi ak li nga xam ne mooy li am nga di ci wax mais nag léeg-léeg wax moom bu ñëwee bu arrangé wul nit ki nam koy traité nam koy gisee te loolu it dafa mat di bàyyi xel saa su ne. am ma politique gu Sénégal nag dafa doon cëslaay boo xam ne lu yàgg la lu sori la xam naa ku topp suñu vidéo yi am na waxtaan boo xam ne defoon naa ko ci économie Sénégal te économie dafa am solo lool ci am réew. te xam ne na ma ko waxee woon ne Sénégal économie boo xoolee ci Afrique mi ngi tàmbalee woon ci 9 pays moo jëloon 9e place bi mooy juróom-ñeenteelu place bi gënoon a baax économie ci bi ñu doog am indépendance avant indépendance bi ñu amee indépendance noonu la demee. tey nga xam ne 9e place bi la jëloon mais Senghor bi mu fi nekkee ba bi mu fiy jógee boobu mujj na di perte ba sax daanaka xawoon naa génn 20e place bi ni ma ko waxee woon. même Abdou Diouf bi mu ñëwee it perte na quelques places yéegaat na ba xawoon a ñëwaat bay waaju jégawaat niveau bi ñu ñëwoon mais gis nga malheureusement fa ko yàlla doxee ba ñu président Abdoulaye Wade dikkee ni mu yéegale suñu économie ba ni mu gañewaatee quelques places mais it laata muy kii it wàcc it mu tàmbaliwaat économie bi tàmbaliwaat deltuwaat ginnaaw te moom sax boo xoolee moom da ngay gis ne moom moo ci gën la sax ay doxin ci wàllu économie Sénégal ni mu ci doxee te économie ni mu ci doon doxee mooy demoon na sax ba dettu Sénégal. wàññi woon na ko ba Sénégal bu ne yaa ngi war a fay gën gaa bëri 35 000 bu dee dana ko mat juróom-ñaari junni te yaakaar naa su ma jëmati Abdou Diouf bi mu fiy jugee dettu Sénégal mi ngi ko bàyyi woon ci 275 000 waaw kon loolu rek day wane ne moom mi ngi doon def lu ama am solo te politique bi mu doon mën a it wax dëgg yàlla politique bu baaxoon la ci Sénégal moom Abdoulaye Wade waaw moom politique bi mu doon mane amoon na solo lool te boo gisee tubaab yi deewoo ngir def tout pour jële ko fi kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. ndax dafa am yoo xam ne lu am solo la ci nit ki di ko suuraale di ko bàyyi xel saa su ci nekk ci doxel nii ndaxte soo xoolee moom bi mu demee bàyyi réew mi teewuti boobu économie Sénégal mi ngi doon yëkkati ko waat tàmbaliwaat économie bi baax lool tàmbali di dox sa xaalis bi di circuler nit ñi di ci gis seen bopp mais boo xoolee it tey jii nii comme doxin yi nga xam ne moo fi ne mais teewuti du ñëpp àndoon nañu moom à 100% muy Abdou Diouf. muy Senghor ndax Senghor bi mu fi nekkee politique bi mu doon tenir doon ko mën waa bisimilah bi mu demee ba gis ne moom loolu ndaam bi mu demee ba gis ne fii mu ne nii nag moom la taxoon ñu jox ko réew mi ngi échec ndaxte ab réew boo ko fekkee ci 9e place lan mooy sa ndam mooy booy dem nga bàyyi ko minimum sax mu doon 10e place mais Senghor yàgg na fi daanaka def na ci réew mi lu war a jege 20 ans waaye teewutit loolu mu fi def lépp xawma 17 ans waaye loolu mu fi def lépp gis nga bi muy dem place bi fi mu fekk Sénégal ak fi mu ko wàcc daana ko wàcc ko ba ci ndarde kon loolu deltu ginnaaw la Senghor demoon na ba xam ne moom mënatut a dem te réew mi fa mu war a jëm mënatu ko faa yóbbu mais bu fi gënee toog day gën a ñaaw ci moom mu fexe ba bàyyi feeg nitam Abdou Diouf it bi mu ñëwee mi ngi doon jéem a deewoo di def lu ne mais Abdou Diouf bi mu demee ci à la fin dafa mujj maanaam comme lobby yi moo tax président yi faaw ñuy daw lobby yi faaw ñuy daw yenn ti lobby yi ndax lobby yi ku leen topp dañ lay daaneel bu ñu fexee ba nga jotu nguur it ñooy fexewaat ba daaneel la ci nguur te lu mel noonu boo xoolee fii mu ne Abdou Diouf bi mu fi ne dem na ba mu jigi lobby international yi tegguñ ko teg pression ba Abdou Diouf dem ci code wàllu santé ni mu sensible ñu dem ba code 98 boobu noonu fexe ba dindi santé bi daanaka lépp ñu privé ñu defe ko privé ko xam ne léegi daanaka privé yi dañu am doole public bi xaw a néew doole xam nga yooyu noonu boo jubloo te fekk boobu ñoom liñ ci jublu mooy néewal la doole ndax xam nañ ne loolu mooy tax ñoom li ñu bëgg ñu mën ko am teg yooyu nag ñu teg noonu doxe noonu moo tax Abdou Diouf mujj na Sénégalais yëpp dañ ko tàmbalee mere comme lii dal Donald Trump tey bi mu dikkee ne aide bi mu doon teg ci wàllu santé da koy dindi gis nga fii mu ne nii ñi nga xam ne mooy administration bi ñi nga xam ne ñooy Sénat bi nga xam ne ñoom ànd ñoo moom muy diggante républicain ak démocrate yi dañ ko boycotté fii mu ne gis nga ko benn bit si wote wuñ ko lan moo ko sabab mooy dafa ñëw bëgg a ginnaawal santé te nit bala ngaa wax dara da ngay wér gu yaram mooy lépp te nit ki soo amul wér gu yaram daanaka doo tal dara
waaw xéewal gi gën ci xéewal yi mooy wér ndax soo wéree rek daanaka mën nga am lu ne lu mel noonu nag bokk na ci sénégalais yu bari ci lañ meree Abdou Diouf ak crise politique bi fi jaaroon année 93 92 ba médecin yooyu yëpp fi xewoon ñun ñëpp gis nañ ko xam nañ la xewoon mais Abdou Diouf ñu bari ci sénégalais yi mere gi ñu ko mere woon ci jamono boobu ñi nga xam ne ay mag lañoon te maturoon te xam ne lii fii mu jëmee réew mi baaxut boobu sénégalais yëpp dañoo mujjee jóg boobu président Ablaye Wade Idrissa Seck Ahmed Dame Sokho ak kii Ablaye Bathily ba ci Moustapha Niass xam ne moom bu dee politique Sénégal moom Moustapha Niass moom wax dëgg yàlla mën a doxali na moom góndiwu ma daal wax dëgg yàlla ci lépp nag ci fépp góndiwu ma mais soo xoolee tey jii nii doxin yooyu noonu yëpp fi am jaar jàll bañ dikkee ñoom ñëpp it ci lañ booloo kenn ku ci ne indi sa slogan moo tax gis ngeen élection 2000 yi président Diouf moo jël première Ablaye Wade topp ci ak deuxième tour Moustapha Niasse topp ci troisième noonu lañ ko topp la ba jiboka ak ñooñu ñëpp dañoo mujjee dem ñoom it taxawee neneen ngir doxee nañ bëgg a doxee jiboka sax ginnaaw bi la ñëw ci PDS kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne Tanor it moom ne tout ñun ñoo yor nguur gi duñ ko ñàkk te fekk boobu sénégalais yi daanaka mere nañ Abdou Diouf ci événement yi xewoon 93 beneen ba ca tegu yi mere nañ ko ci lii nga xam ne def na ko ci wàllu santé ndax sénégalais lu mën a xew mooy day bëgg bu xiifee lekk bu bëggee faju loolu nag bi ñu gisee ne Abdou Diouf dem na ba lépp rek mu def ko mu doon privé ko def ko noonu rek lépp daanaka gën a jox bopp privé bi daal di doya dal li nga xam ne mooy wàllu kii bi public bi sénégalais yi bari gis seen bopp jamono boobu nag ñi ci mën a influence seen njaboot ñëpp ci lañ leen influencé boo xam ne ngir maanaam ñu wan ko gannaaw ci lañ ko àndandoo ñoom ñëpp daaneel ko biñ demee deuxième tour ñëpp daw tafu ji ci Ablaye Wade biñ tafoo ci Ablaye Wade après ñu daaneel Diouf Ablaye Wade bi mu ñëwee toog bi mu waree def prêter serment dana moom Léopold Sédar Senghor la koy defee te boobu Ablaye Wade ban slogan la indi woon il faut travailler toujours travailler beaucoup travailler comme slogan boobu la indi woon te ku ne xam ne ne Ablaye Wade yàlla sunu borom moom tey fii président Ousmane Sonko toll foofu la Ablaye Wade tolloon yàlla def maanaam moo am population Sénégal bi ñëpp rawatina ndaw ñi te loolu dafa doon lu am solo ku mel ne Cheikh Anta Diop moom it nga xam ne li mu mënoon a apporter Sénégal ni mu bëree mais kan moo ñu ko xañ Senghor kon nga gis ne ñoom ñëpp seen intérêt personnel day tax ñu surxal ñu bëri Mamadou Dia yi fi jaar yëpp xam naa sax du jar man yooyu ñu ci wax ndaxte daanaka li ci bëri ñun xam nañ ko waaye façon politique seen yooyu noonu moo indi jafe-jafe yi bëri ci fii ñu nekk mais Ablaye Wade bi mu ñëwee moom gis na ne réew mi lii tax mu denc ci fee mu newoon ndax Ablaye Wade bi mu dikkee xam na ne Sénégal problème mu économie la ñam waaw te gis na ne it yii bànqaas yi tënk réew mi ni mu war a dëgëre am na ci yoo xam ne des na moom mu def tout ci la defoon discours am boobu ne dana créer ay milliardaires mu indi polémique bu bëri nag polémique bu rëy ci ñenn ñi ne état warut a mën a créer ay milliardaires kon loolu mooy day sàcc lu nit ñi kenn ku ne ak nam ko déggee moom it mu ñëw gouverner di doxal digganteem ak Moustapha Niasse ba ci soog bu métti boobu amoon ci train bi ci diggante Touba ci màggal Touba googu noonu ak maanaam sabotage bi nga xam ne defoon nañ ko ci wàllu ndoxum Touba mi daanaka benn ndox doxul gars yi ci lañ jaar ba jaxase diggante Moustapha Niasse ak Ablaye Wade ba tax Ablaye Wade dind ko ci premier ministre bi mu newoon teg fi Mame Madior Boye teg gi mu fi teg Mame Madior Boye mu doxal affaire yi dem tuuti mu jëlewaat ko fi teg fi Idriss Seck bi mu tegee Idriss Seck di doxal mbir yi nag noonu la doxe di dem ba ni jafe-jafe dekkee diggante Idriss Seck ak ki nga xam ne mooy Macky Sall ñu am jafe-jafe diggante nag Idrissa Seck ak Ablaye Wade foofu la tàmbali am ay jafe-jafe ba tax maanaam ñu xëy rek gars yi lañ bëggoon am nañ ko muy transhumant yi biñ jugee ci PS ñëw PDS ñëw fekk ñi nga xam ne ñoom ñoo defaroon ba noppi ñu bëgg leen fee jëlee loose seen bopp comme lii xew ci diggante président Diomaye ak président Sonko transhumant yooyu noonu ñoo ñëw indi seen jukkoy bopp jëlee seen jukkoy parti ñëw dóor ko ci biir parti bi ñi nga xam ne ñoom dañoo gëmoon PDS ñu ci bëri tàmbali gis seen bopp Idriss Seck xam ne ñii ci kawam lañ ne moom dong lañ bëgg ki ñu indi ci polémique bu bëri ci wàllu chantier Thiès yi diggante Idriss Seck baarataal ak ya ca xew yëpp jafe-jafe yu bëri am na foofu ci lañ ko malmené ba niñ ko tëjee boobu maa ngi fàttali ko ndeysaan Pam Ngagne Ndiaye jamono boobu moom ak ma ko nawoon daa ngi ko bàyyi xel ci lu bëri biñ koy dóor xeer yi ci bi Idriss Seck di wuy ji
dañ koy sànni xeeri noonu jamono boobu noonu man Walf dama ko daan suivre bu baax a baax ndax boobu man Walf rek laa daan déglu li ci ëpp waaw ak Sud FM xam ne jamono boobu noonu maanaam affaire yi taroon na affaire yi jaxasoo na te it boobu bëri na sax léeg-léeg yenn tikki yoo xam ne da ngay mujj obligé yow dem di xool yenn journal yi nga xam ne dañ ko traduire en arabe ak yenn tikki yi ba ci ni Pape Alé Niang jékki-jékki ñëw fël def revue de presse non kooku moom it c'est extraordinaire Pape Alé Niang ku yokk métier journaliste la def ci lu am solo indi revue de presse nga xam ne maanaam demoon nañ ba ku xëy da nga naan Boy Niang laay déglu Boy Niang daal laa ko déglu ba noppi su ma ko dégloo xam ne xew ci réew mi doo ko continuer dem moo tax jamono bii ñuy def revue de presse yëpp muy sama waa ji Mouhamed Ndiaye ba ci Ahmed Aïdara ba ci Borom Saloum gars yooyu yëpp war nañoo fay nag reliquat ki nga xam ne mooy Pape Alé Niang wax dëgg yàlla macha allah indi na acte bu noble ci wàllu revue de presse te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne bi mu xewee ci politique bu Sénégal affaire yi tar lool ba nañ demee côté 2004 lobby yi jógati nag ne siiw suñ président bi ngir nag na fi dindi peine de mort man président Abdoulaye Wade bu dee am na ci yu ma ko meree ñaar yooyu noonu laa ko meree muy ñaari luwaay yi ba ñett sax kay dama naan ba ñetti luwaay yi ci laa ko meree moom mere goo xam ne moom ba tey jii nii saa yu ci sama xel demee moom wax dëgg yàlla sama xol dana tàng li ma koy bëgg nag moom président Abdoulaye Wade waaw ndax président Wade maanaam lii may wax nii nag léeg-léeg du ñàkk sama sentiment xaw cee duggaale waaye damay leeral rek pour nga xam ne it mbir mu ci nekk it am na lu tax ndax man dama judd sama famille ñëpp doon famille libérale doon bokk ci waa PDS waaw mën naa ne bu dee région Diourbel comme ci fii département Mbacké Abdoulaye Wade sama waajur la fi njëkk a am muy sëñ Cheikh Lo ak ki ñuy wax sëñ Abo Sidi de astaghfirullah si Abo Bousso sëñ Abo Bousso ñooñu la fi njëkk ko am ci jamono jay ànd ak Abdoulaye Wade doon dëli nag bañ koy defee dëli xam ne ko ànd ak moom dañuy jàpp ne yow moom ci dëli nga nekk waaw man loolu tax mais nag bi mu dikkee dindi peine de mort bi ngir am lu mu doon bëgg ci FMI gars yi lobby yi teg ne da ngay dindi peine de mort wala du la financé mu dindi peine de mort loolu duma ko fàtte mukk ma am ci naqaru xol nag boo xam ne moom wax dëgg yàlla lu doy waar la ci dindi gin ko dindi encore beneen ba ca tegu it bi mu dikkee indi parité man ba àdduna tukki duma ci d'accord bi mu ko defee it te boobu politique rek a taxoon mu def ko waaw te boobu ñu ngi jub élection 2007 yi opposition bi boycott ne duñu dem te opposition loolu it ci ngay xam ne moom opposition yi moom wax dëgg yàlla Sénégal seen opposition chaque jour dañuy def jëfi cuune yoo xam ne opposition Sénégal ñii rek laa ci gis ñu ñaw goo xam ne yéem na ma ci seenu ko opposé wu muy président Abdoulaye Wade ku ñaw la woon moom daawul comme boycott moom bu dee def na koy bëriwul waaw te bu ko te loolu noonu saa yu ko defee politique bi muy teg day ñëw faw xalu bari muy président Abdoulaye Wade ni mu doon opposé wu macha allah jafe na beneen ba ci tegu muy ku mel ne Ousmane Sonko moom it ni mu doon opposé wu ci Abdoulaye Wade laa ko jël a gis mais bu dee yeneen opposition yi nii ni may gisee moom ay boycotté élection loolu ku am xel sax du ko def ku xellu te xellu rek du ko def waaw ay élection moom opposé ko mooy nag yow gasax nga ak wala ñu war a woote loi nga war a dem assemblée am 1000 sens pour wax li nga war a wax tenir li nga war a tenir jàkkaarloog sa askan nga am 1000 sens mën a def maanaam sa promotion ci assemblée di boycott ne doo dem assemblée yooyu yëpp cuune la yooyu day wan ne rek ñi jàpp ne dañoo mën a politique bari na ci ñoo xam ne mënuñoo politique dañoo cuune loolu Abdoulaye Wade defu ko Ousmane Sonko mi defu ko moo tax gis nga tey fi ñu toll nga gis ne bi ñuy indi parité boobu politique moo taxoon ndax parité boo ko defee mooy da nga xañ ñu bari man sama gis-gis ndax man ànduma ci woon man d'accord ma ci woon te ba tey jii may waxe ni du ma ci mas a d'accord ndax te ñeenti point sax laay wax dama doon wax naan ñaar wala ñett waaye Abdoulaye Wade ñeenti point laa d'accord toon ak moom muy peine de mort bi mu dindi d'accorduma ko moom beneen ba ci tegu parité man d'accorduma ko ndax parité dana xañ nit lu bari li tax maanaam man d'accorduma ko woon mooy man damaa gëm ne nit kenn ku ci nekk li nga mérito nan la ko jox bu dee benn place téeméeri jigéen a fa nekk te téeméeri jigéen ñëpp mérito ko nan leen jox place yi ñu doxal ko te góor ña dem forindeef bu dee téeméeri góor a fa nekk te mérito ko yi nan leen ko jox jigéen ña dem forindeef mais jox nit place boo xam ne mérito wu ko ngir ne parité mooy tax mu mën coo jot loolu man d'accorduma ko te man ba àdduna tukki duma ko mas a d'accord waaw ba àdduna tukki duma ko mas a d'accord man li ma d'accord mooy nit ki lu mu mérito nañ ko jox waaw waaye tey jii nii ñu ne benn place bi góor bi jigéen loolu moom man d'accord ma ndaxte niveau yi bokku ñu am léegi boo ne bii góor bii jigéen waaye léegi boo ne benn góor a ngi nii
benn jigéen a ngi nii nga war a jëlaat beneen góor googu xamul dara te nga gis ne place bi nga nar a jox góor gi jigéen gi ko ëpp possibilité moo ko ëppum njàng moo ko gën a maîtriser moo ko gën a xam nga xañ ko jigéen jooju jox ko góor ci ne wàllu parité góor la benn jigéen góor ak jigéen góor daa war a taxaw jigéen ñëw góor dem jigéen ñëw. wala nga gis léegi benn place boo xam ne maanaam góor a ko gën a militoo ci am njàngam nga gis kii lii nii lépp lu dëggu la ci moom lu dox la ci moom war na koo mën a jiite war naa mën a doxal nga dindi ko fa dem indi jigéen ci ne damay respecté parité loolu kon démocratie amatul foofu yaa ngi tàmbali di xañ nit ki léegi nag lan moo war a am mooy bu dee place bi góor a ko yelloo te am njàngam may na ko ay lijaasam may na ko nañ ko jox donte ne juróomi góor la nañ leen ko jox donte ne place bii nii jigéen a ko gën a yelloo te juróomi jigéen lañ te juróomi nit la ñoo fi war a nekk te waaye ñii ñoo ko gën a militoo seenum njàng may nañ leen ko jox mais bu dee nag dañ cee dugal ne góor bu jiitoo jigéen topp ci wala bu jigéen jiitoo góor topp ci loolu suñ ko defee day indi fay yu bëri ndax bëri na poste boo xam ne ka ko war a occuper dana ko occuper pour ne yaa fi sës te yaa fi sës nag moom ku mu tax a falu wax dëgg yàlla na ngay doxale du baax man loolu tax man d'accord man gis-gis boobu laa ci amoon man moo tax boobu it donte ne jamono boobu Laay Wàdd laa gën a bàyyi xel président Wàdd moom laa bàyyi xel moom laa doon ba ci lépp ci boobu wax dëgg yàlla maa ngi ci biir PDS fii may wax nag man bokkuma ci benn parti dara tënkuma waaw te booba sax maanaam mosuma jënd benn carte benn parti di kii waaye nag léeg-léeg sa xol dana am fu màcc jëm te jamono boobu maa ngi ci biir PDS mais lii nii d'accord ma ci woon beneen ba ca tegu it li tax d'accord ma ci woon te beneen bi it ba tey acte politique la muy bi mu waxee ne léegi képp koo xam ne ëppal nga 12 ans wala ki dootoo dem école publique yi dootoo fi jàngee te boobu ba muy teg acte boobu noonu digganteem ak Idriss Seck ndax boobu noonu tar na lool Idriss Seck di fël ak i aaya alxuraan yu takarnaase di teg nga xam ne maanaam Idriss Seck bu masaana wax rek mbooleem journaliste yi yëpp dañuy daw song ji Sidy Lamine Niass Sidy li waa ji wax loo ci dégg loo ci xam journaliste yi yëpp booba bu dee ki nekkoon Sud FM ak ba ci ñoom Madiambal Diagne ñii ñëpp bu kenn bu Idriss Seck fëlee ba def benn discours am rek la ñëpp daw jëm nag mooy dem ci Sidy Lamine Niass nga xam ne am na benn empereur bu rëy boo xam ne amoon na mooy bi président Abdoulaye Wade waxee ne moom moo créé Idriss Seck waaw nga xam ne boobu da ko wax par politique ne moom moo ko créé googu jubluwu ci ne moom moo ko sos lim ci jublu wax rek ndax li may faral di wax dafay am umum juñ jublu xusoos am xusoos juñ jublu umum am umum juñ jublu umum am xusoos juñ jublu xusoos comme yooyu noonu mu demee nag moo doon loo xam ne Abdoulaye Wade ci ton boobu ci sens boobu la doon waxee pour wane na maanaam moom moo ko teete moo ko jàngal politique moo ko yar moo ko def nii comme Abdoulaye Wade ci ton boobu la doon wax waaye Idriss Seck xam na ne kii galgalu politique la ko tegal moom it mu ñëw tontu ko ci politique daal di ñëw nag indi aayam suñ borom di waxee ne man yàlla seen borom man maa créé doomi aadama sos leen ci boobu sax kàddu googu bi nga ko waxee dafa indi polémique bu bëri ci bi ko Sidy nag di faram-fàcce ci la nag ñu bëri nag doog a xam Idriss Seck li wax ji doon ampleur bu rëy bi wax naan yàlla nee na moom moo créé doomi aadama ci toq mandi ñëpp journaliste yeeg ñëpp dañoo daw boobu soo ngi ci Sidy Lamine Niass Sidy lan la wax lan waa ji ni Sidy ñëw leeral lépp nga xam ne jamono boobu moom wax dëgg yàlla sëñ Sidy Lamine moom moo yoroon maa ngi jégalu sax ci ñàkk kii maa ngi koy jégalu bu baax xëy na du lu ñu tàmm sax waaye léeg-léeg booy wax ci yenn yi di nga bëgg di indi yenn ci tur yi waaye rek maa ngi jégalu sëñ Sidy Lamine waaw muy Oustaz Sidy Lamine nga xam ne moom loolu bi mu amee dañu mujj maanaam moom lu xew rek dañ naan nañ daw dem ci moom nga xam ne bës bi moom jamono boobu moom moo ko téye ci loxoom ñëpp te jamono boobu ñu bëri Sénégal niñ doon doxee mooy ñii Walfadjri rek la ñuy suivre moom la ñuy topp ci wax sa xalaat yeeg yëpp ñii Sud FM ñii kenn ku ci ne fa nga xam ne fa nga daw jëm waaw yàlla dogal bi yooyu yëpp xewee Idriss Seck fële noonu moom it wax ji gën a ampleur mu fay wax président Abdoulaye Wade ji gars yi nag nekk ci politique bu tar bali xew bali Abdoulaye Wade jëlee Macky Sall def ko premier ministre ak ci xew yëpp biñ taxaatee tuuti coow li tàmbalee gën a rëy nit ñi di ko bàyyi xel wàccee saxaw ne ñoom waa ji ba waykat boobu génnoon doon wax ci diggante góor gee ngóor si ci la président Abdoulaye Wade moom dafa mën politique président Abdoulaye Wade dafa mën politique te chaque jour ay sorteem dafa yéeme ci la génne ne maa ngi sant Macky Sall di ko gërëm ndax sama sant yëpp ci moom la yegge
kon léegi li mu jubloo wax nga xam ne kon li nit ñi wax mooy kii bu ngeen ko bàyyee xel bis moom xamoon na ne 2007 Idriss Seck dana jéem a laaj réew mi mais Abdoulaye Wade fi nga xam ne moom politicien def na ko mais teewul nag ku respecté la constitution Sénégal muy loolu lépp li muy tartar bu ko neexoon mënoon na teelal Idriss Seck ay ndëgg sërëx ba du bokk ci élection yi mais teewul lépp président Abdoulaye Wade da koo bàyyi mu continuer ànd ak moom dem élection ba ni mu ko génnee ñu seetal ko ba ni Idriss Seck defee woon sortem boobu daane ba fii ak jant bi fay du kenn du gis loo xam ne dinañ ma ko mën a toppe te yooyu yëpp bu amee it ñii naan xaalis bi jaarut signature ñii tudd ci président Karim Wade ni moo def ni lu ne polémique bu ne jaar na fi mais beneen ba ci tegu it loolu nag moo tax président Abdoulaye Wade ñëw ne mbooleem koo xam ne léegi yaa ngi jàng alquran boo passé 12 ans dootoo dugg ci dootoo dem école xam ne loolu ba mu koy def pour Idriss Seck moo taxoon ndax xam na ne nit ñi buñ jàngi alquran ba mën ko noppi nag doog a dem jàngi ji français danañ dem ba bu ci kanamee nii ñu tubaab bi bëggoon a noté du mën a ne te loolu it boole ci complété tubaab yi loi boobu it bi ñu koy dindi man dara neexuma ci beneen bi ma metti nag mooy xërëm bii monument de la renaissance bii ba dunay tukki du ma ci d'accord waaw moom lu mën a xew te mën a am rek mooy ab xërëm la moom xërëm la rek passé man duma ci mas a d'accord yii président Abdoulaye Wade ñeent yii laa xam ne d'accord ma ci moom mooy parité monument de la renaissance bii muy xërëm bii nekk Dakar ak li nga xam ne mooy lim loi bi ñu woote pour donga daara yi nga xam ne dañoo jàng alxuraan ba yegg ci yenn niveau dootuñ mën a jóge ci daara ji rek dem kii ndax dafa am temps boo xam âge boo xam ne boo ko amee dootoo dem école te loolu amutoon loolu it ba tey d'accord ma ci ak peine de mort yii nii ñeent yi moom duma ci ma ba àdduna tukki duma ko mas a d'accord ak moom mais à part loolu man lépp ànd naa ci ak moom waaw beneen ba ci bi ñu demee nag ba gis ne moom mi ngi dox ci économie Sénégal bi léegi mi ngi tàmbaliwaat di baax dette bi nga xam ne moom la ñu tubaab yi doon xojee affaire FMI daan na ko xojee dette bi mi ngi gën a wàññeeku boru Sénégal baa ngi gën a wàññeeku di wàññeeku ba yegg si daanaka ci 35000 Sénégal bu ne war a fay 35000 ñu xam ne nag lii moom jëmul kanam te kii xaritu Xaddaafi la te moo Xaddaafi mel nañ noo xam ne bis bu continuer dana dem ba Sénégal dootul am dette kenn dootu ko koñe ci dara diir bu gàtt Sénégal dana demal boppam dana bokk ci dana doon ñaari réew mi nga xam ne amul bor ci àdduna bi te am na ay ressources naturelles yoo xam ne tàmbali naa génn muy gaz beeg yooyu yëpp ñu ngi koy gis muy gaz bi nekk Ngadiaga ak maanaam pétrole bii ñuy wax nii ak gaz bi nga xam ne moo nekk fële ne ci seen diggante Sénégal ak Mauritanie ñu gis ne kon kii fa mu jëm mooy dana mujj sax passé ay Dubaï tubaab bi complété ko ci lañ tijji ay yeneen média yoo xam ne xamuñu ko woon Sénégal ñu tàmbali leen tijji bi télé yi demee ba ci mujj gi di ko kii ak loolu lépp moom li doon xew ci wàllu média yi xam na ko média propagande yeeg yëpp moom demoon na ba xam loolu mu xam ne lii jëmul kër am na média boo xam ne laataa ñu koy tijji façon galgal bu ne teg na leen ko ndax nee na moom ñii niti fitna lañ te bis buñ leen joxee télé mooy dañuy tas réew loolu moom président Abdoulaye Wade moo ko waxoon boobu nag muy yaakaar naa su ma jubu TFM la woon waaw média boobu noonu nga gis ne yooyu yëpp doon affaire politique yu yéeme te jamono boobu it mook Bolloré am nañ jafe-jafe mook état Sénégal am na ak jafe-jafe Bolloré ndax ñoom dañoo newoon ci port bi ñu xañ leen ko jox ko Dubaï port woon yooyu noonu nag indi affaire polémique bu rëy ci diggante nag état Sénégal ak état français ñu tàmbali di complété Abdoulaye Wade lii ko fi jëlee nii lépp complété la dañ koo complété d'état lañ def Abdoulaye Wade dañ koo complété ba jële ko fi nga gis comme Sénégalais yi mel na man sama yennati ñu mel na man nga xam ne maanaam yu ci bëri amuñu ci accès xamuñu woon dëgg mbir yi la ca suuf bi mu demee ba jàll dem nañ sax ba am na bis boo xam ne président Abdoulaye Wade moo génn ne am na góor jigéen mag yu ne ci suuf yoo xam ne ñoom ñooy financé Macky Sall ci élection 2012 yi moom waxoon na ko te loolu yi neexut a weddi ndaxte bi mu amee góor jigéen ñi ki taxawoon di leen défendre doon seen avocat ni fi président Macky Sall tooge ba ni mu wàcce kooku dafa bokk ministre la ci ndax mu doonoon ministre Sidiki Kaba moom moo taxawoon daan def devant public di défendre góor jigéen ñi ne ñoom it dañoo war a am seeni droit président Abdoulaye Wade ñëw wax lii kii doonoon avocat góor jigéen ñi taxaw défendre nii kii ñëw yàlla dogal ñu dem ba comme ba Macky Sall jël réew mi doon président assemblée jaar fépp ñëw ba jël réew mi jël kee def ko ministre def na ko ministre de l'intérieur def na ko fi ministre yu lu bari sax ba mujj gi fan la mujj mooy ministre bi gën a mag muy premier ministre
ginnaaw bi mu fi jëlee Amadou Ba kon yooyu dafay doon ay mbir te yëpp ay sew-sewaan la yu bëree bëri yoo xam ne xew na ci biir politique du Sénégal te ay jafe-jafe yu mu indi ak yoo xam ne maanaam bañ mbir ba tax lii xew te yooyu yëpp doon ay polémique yu doy waar yoo xam ne am na ci politique du Sénégal moo tax politique du Sénégal boo ci bëgg a wax it li nga ci xam rek la ci ñëpp xam te it kenn ku ci ne ak sentiment yi mi am ca ka nga xam ne moom nga yàq waaye fii mu ne dafa doon yu doy waar moo tax fii mu ne nii président Abdoulaye Wade loolu moo waxoon nag dafay mat a bàyyi xel te je pense que xam naa audio bi gudd na ba noppi mais beneen yoon danaa ñëw jéem a yeggale fi ma toll ndax man damay def genre résumé rek pour yenn yoo xam ne xew na fi ngir su ma yegsee nag dëgg ci sama gisin ci diggante président Ousmane Sonko ak président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu boobaa nag ñu xool méngale gam-gamle ci fi nga xam ne jamono bii fii la géopolitique Sénégal bi toll ñoo ngi jéggalu bu baax xam naa ne lu ci jug ñu sant ko yàlla lu ci dëgg ngeen jéggalu ko te xam ne ñun moom dañuy wax rek waaye xëy na li ñuy wax ñi ñuy dégloo ñu ko gën a xam fuuf waaye daal nañu bàyyi xel ne politique moom salte na lool daal lu salte la ci côté mais ci côté it noobul la ci ki xam lan mooy politique noobul lay doon lu set wicc lay doon ndax alayhi salaatu wasalaam noonu la doon doxe ki nga xam ne nag pexe ko ci tax a dugal kooku moom politicien lay doon politicien lay def doon pexe bu bon doon lu salte kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ñoo ngi jégg lu baax seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xassida Ngabou asalaamaaleykum wa rahmatullah